نبي شفيع كريم وسلم عليه بغير انتقاء وسلم سلاما عليه يدوم وكن لي وليا هنا وعدا وكن لي نسيرا فإني غديم وكن بي لطيفا وهب لي ردا وكن لي غفورا فإني منيب وكن لي مقيلا على مطلبي وكن مهدرا لي فإني سعيد وهب لي سلاما وهب لي دعاء ونور جناني وزدني قلوب وهب لي نجاة وزدني هدى وأسلف أموري وزدني نعيم وأغرق قلوبي وزدني علا وأبري سقامي وبارد ولا تعصيني مني مغلقا ولا تبدغني بكوني لئيم فإني لئيم أسير الخوى وعاص ولكن إلهي غليم وعافية قرنا وعدا لنا ولمن لهدى يستقيم وسلي صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليك يدوم وسلي صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليك يدوم وسلي صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليك يدوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانصر علينا بركات دون ضر ولسواء كفن كل ما يضر أدرمت من رب البرايا ختمة لمن بجاه كفاني سمة أحمد على خروج من درل وكل سوء وناه وهرر barke borom Tuubaa ji màgg ji mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaaraat baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan suñ borom gën koo yàggal gën koo wéral ba lépp li nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko maam ja Cheikhul Khadim mu defal ko tawfeex bu mu ko yeggale ci barke borom Tuubaa noo ngi siyaaraat baax suñu am di moom suñ Moodu Mbenda di ñaan suñ borom gën koo yàggal gën koo wéral ba lépp li mu naal di liggéeyal ko maam ja maam Cheikh Ibrahima Fall suñ borom dolli koy tawfeex ba mu mën a yeggale lépp te ànd ko mbokki murit yëpp ak Baay Fall noo ngi siyaaraat baax a baax a baax waaye di amaat mbégte ak contentement boo xam ne am na fu muy yem waaye amul fu mu tàmbalee ci bisu màgg bu tedd bu kawe bi nga xam ne moom lañuy amal at mu jot muy daayira Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Mu'miniin bu Tuubaa Gosaas Njaayeen ci njiital Sëriñ Maxtaar Njaay mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi waaye bis bi nag di bisu sant borom Tuubaa waaye di ci delloo njukkal doomam ju baax ja mooy soxna Aysatu na Gaawaan waaye ñoo ngi amaat mbégte bu baax a baax di leen ci woo di ci sàkku seen teewaay baax a baax a baax ngir ànd koog yéen sant ci borom Tuubaa delloo ci njukkal soxna Astu Gaawaan waaye gannaaw ci woote bi dañ ciy jiital kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi fii ci diwaanu Gosaas ñoo ngi ciy woowaat baax a baax a baax jëmm ji nga xam ne moo représenté xalifa général des Mourides muy Alhaaji Masseer Njaay ñoo ngi ko ciy woo baax a baax a baax di ci sàkku teewam baax a baax a baax a baax kon daal mbokk yi ñoo ngi ciy woo ñëpp jërë ngeen jëf. Sëriñ Ahmadou Mbacké ibnu Cheikh Moustapha al Bachir waaye di ci woo Sëriñ Dam Mbacké ibnu Sëriñ Sam Mbacké moom borom Gaawaan waaye di ci woo Sëriñ Bachiru Mbacké ibnu Sëriñ Cheikh Astou Fall ak Sëriñ Isaaxa Mbacké waaye ñoo ngi ciy woo it baax a baax ñi nga xam ne ñooy waa kër Sëriñ Aliou Mbacké ñoo ngi leen ci woo baax a baax a baax waaye di ci woo it waa kër Sëriñ Mbayloo ñi nga xam ne ñoo nekk ca fële ca Daaru Rahman kër Xaar ñoo ngi leen ci woo baax a baax a baax a baax waaye di ci woo tamit Sëriñ Abdou Khadir Mbacké ibnu Sëriñ Fallu Jumaada
waaye ñoo ngi ci woo it sëriñ maam Cheikh Sarr Touba Paxa ñoo ngi ko ciy woo baax a baax a baax waaye di woo it sëriñ Cerno Jaw it ibnu Cheikh Ahmadou Jaw Paxa ñoo ngi ko ciy woo ak i rakkam ak ay waa këram ñoo ngi leen ci woo baax a baax a baax a baax gannaaw ba ñuy wooyee kilifa yi di lee sàkku seenu ñaan it baax a baax ngir ñu dolli ñuy ñaan ba bis bi tawfiix ren ñoo ngi leen ci sàkku ñaan bu baax a baax a baax te di ci sàkku baax a baax a baax ay tawfiix yu bari waaye noo ngi woo it bu ko defee kon it ñoo ngi ciy woo it ñi nga xam ne mooy jëmmi imaam yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi waaye di ci woo imaam Sëñ Moodu Maxtaar Sow ñoo ngi ko ci woo baax a baax a baax waaye di ci woo it imaam Sëñ Fallu Sow ñoo ngi ko ci woo baax a baax a baax a baax waaye di ci woo it imaam Baye Mor Ndaw ñoo ngi ko ci woo baax a baax a baax waaye di ci woo it imaam Cerno Sall ñoo ngi ko ci woo baax a baax a baax di ci woo imaam Sëñ Cheikh Fall ñoo ngi ko ci woo baax a baax ak mbooleen imaam yi nga xam ne buñ leen tuddut yépp ñoo ngi leen ci woo ñi nga xam ne ñoo ngànk dëkk bi waaye ñoo ngi di ci sàkku seen teewaay baax a baax a baax di wax ne bisub Serigne Touba la ñu ciy sant Serigne Touba te wax nañ ne lu baax moom fu ko waay déggit war nga faa dem moo xam da nga ciy jëf moo xam loo ci mën di def ndax lu baax moom lu baax rek la kon ñoo ngi ciy soññ ñëpp te di ci woo ñëpp mboolem am di jàmm ji mboolem dëkkandoo yi ñoo ngi leen di ci woo bis bu baax a baax a baax di ci sàkku seen taxawaay waaye di ci sàkku seen ñaan bu baax a baax di wax ne bis baa ngoog ñoo ngi ci woo ñëpp xëy na kon dañuy jox kàddu gi Serigne Ousseynou Sow moom mi nga xam ne moo yor kàddu gu woote li nga xam ne mooy jëmmi waa daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak ci ginnaaw dëkk bi kon bu ko defee Serigne Ousseynou Sow bismillah kàddu gaa ngoog mi barke borom Touba barke maam si Ibrahima Fall wan soxalayal barakaati duna dur wali siwaaya kuffa kullamaaya dur ñoo ngi siyaar mbokki jullit yi mbokki murid yi mbokki Baay Faal yi mbokki taalibe yépp ñi ñu bokkal diine biñ sante borom Touba bu baax a baax di wax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi xam ne ni bis bii nga xam ne waa daayira Wakana Haqqan ñoo koy amal fii ci Touba Gossas di bisub sant borom Touba delloo njukkal soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke moom borom Touba comme ni ko suñ jëwriñ Sëñ Ibrahima Mbay waxee ñoo ngi woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Gossas ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ngi ci gannaaw Gossas ak li ko wër ñoo ngi ciy jiital daayira bii nga xam ne mooy daayira Nuuru Daarayni si njiitalu seen jëwrin Serigne Khadim Sow di ci woo daayira Xidmatul Xadim si njiitalu seen jëwrin Serigne Abdou Lahad Sène ñoo ngi ciy woo daayira fédération Xidmatul Xadim si njiitalu seen jëwrin Serigne Lamine Kan di ci woo it daayira Fatul Xafaar si njiitalu seen jëwrin Serigne Basiru Dem ñoo ngi ci woo it daayira Wakana Haqqan si njiitalu seen jëwriñ Serigne Ibrahima Mbay ñoo ngi ciy woo daayira Tazawudu Siqaar si njiitalu seen jëwriñ Serigne Cheikh Gueye di ci woo daayira Taysirul Hasir si njiitalu seen jëwriñ Serigne Dame Gueye ñoo ngi ciy woo it daayira Sopp Cheikh Abdoul Ahad si njiitalu seen jëwriñ Serigne Abdou Aziz Sarr ñoo ngi ciy woo daayira Sopp Serigne Fallou Mbacke si njiitalu seen jëwriñ Serigne Pape Thiaré di ci woo daayira bi nga xam ne mooy daayira Nuuru Daarayni si njiitalu seen jëwriñ Serigne Babacar Diop di ci woo daayira bi nga xam ne daayira Nuuru Daarayni la bu ñoom rek ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax Daaru Fall ñoo ngi ci woo waa Daaru Salaam di ci woo daayira Nuuru Daarayni bu Cikki di ci woo daayira yi nga xam ne nii mboolem daayira Soxna Jaara Buso la ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax di ci woo daayira sopp maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi leen ci woo ci njiitalu Serigne Abdou Aziz di ci woo daayira Tijaan yi ak daayira Xaadir yi ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax kon ñoo ngi sant borom Tuubaa bu baax ci bis bii nga xam ne moom lañ dënmal
ñoo ngi ñaan ñu am si lu kawe suñ njortu te bokk koog mboolem kuy jullit di leen fàttali bis bi maanaam ci weeru tubaab wi ñu jëm la muy dëppoo le 18 mai 2024 ñoo ngi koy bàyyiloo xel mbooleem ñi nga xam ne suñuy wóllëre lañ ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk diine ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk borom Tuubaa ñoo leen si woo bu baax a baax bisub sant borom Tuubaa la delloo njukkal soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke moom borom Tuubaa ñoo ngi ñaan yàlla nañ ci àgg ak jàmm te am ci lu kawe suñ jortu ci doolee xaside yi ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax di ci sàkku mbooleem kilifa diine yi ñu ñaanal ñu si baax a baax bañ àgg seeg jàmm am ko nuñ ko bëggee ci barke borom. ginnaaw mu leen nuyu di islam salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa daayira Wakana Haqqan ci njiital Serigne Njaga Njaay ñooy amal seen bisu sant borom Tuubaa di ko darajaale waa Wakana Haqqan bu Tuubaa ci njiital Serigne Ibrahima Mbay bis boobu nag ñu ngi ci woo rajaskat yi nekk ci dëkk bi yëpp bu ñu woowee Serigne Njaga Mbay Serigne Fallou Sow Kennal ak Serigne Jibril Jaan dina mën a yóbbaale rajaskat yi nekk ci biir réew mi yëpp rawatina ci biir dëkk bi ñu ngi ciy woo tamit kuréel yi nekk ci biir dëkk bi bu ñu ci woowee waa kuréel Mahabbatul Habdul Xadim bu Tuubaa Baxa ak kuréel Fatul Xafaar ñu ngi ciy woo tamit waa kuréel Xidmatul Xadim ci jiital Serigne Abdoul Ahad Seex ñu ngi ciy woo tamit waa kuréel ñoom rek bis bi nag Serigne Abdoulahi Joxaali ak Serigne Moustapha Ñangu dinañ ñëw insha allah ànd ak ñun bis bi nag borom xam-xam bu mag di ñu ràññee ko ci dëkk bi rawatina ci àdduna yëpp nga xam ne day dem fu ne di fi def ay waxtaan moom tamit dina ñëw ci bis bi moo di Serigne Gana Messere kon yàlla nañu suñu borom defal tawfiq ak taysiir ak saatu daare ni ak xareer maram ba ñu mën a fekkee bis bi te tal ko di ci woo nag ñëpp rawatina waa Gosaas di woo ñu nekk bis boo xam ne tamit danañ ci ñaanal suñu waylaw yi nga xam ne génn nañu àdduna ku ci mel ni Serigne Fallou Ndiaye ak ñëpp rek kon ñu wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu